dafa am ay gëstu yu ñu doon def fan yu yëpp depuis ay semaine di xool ki ñuy wax Mouhamadou Ngom ñu koy woyee Farba nekk ci mandat de dépôt yoon téye ko teg ko loxo ñu xool nag ni dafa amoon ay jëf yoo xam ne yi ak ay taxawaay yu mu doon am ci jonkonteeg ñeneen te loolu dafa laaj yoon gën a xóotal liggéey bi gën ko gëstu moo taxoon nag ma ñëw di leen ko yëgal moom xam ngeen ne yoon daf ko teg loxo ndax daf ko teg dafa am loo xam ne dañ ko jiiñ muy li ñuy wax association de malfaiteurs c'est-à-dire que di ànd ak di liggéey ak ñoo xam ne ñii du nit ñoo xam ne ñii dañu nitu yoon wala dañu ñu jubadi blanchiment de capitaux mooy jël xaalis di ko jël di ko soppaliwaat ci beneen anam wala di ko yore di ko ci yoon boo xam ne anam yoo xam ne du yoon awul yoon ñu boole ko tamit ci escroquerie lu ëpp fanweeri milliards ak benn jóge na sax fanweeri milliards ak ñaar ak lu ëpp juróom-ñeent fukki juróom-ñeent fukki ak benn milliards ak lu tegu li ñu seet nag li ñu gis nag bi ñu demee di seet cellule am ñu def ko ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci décembre 2025 moo ne dañ fekk moom mu yore ñaari téléphone portable te loolu dañu koy tere koo xam ne kii yoon dafa teg loxo kooku violation loi bi nga xam ne mooy tënk képp koo xam ne kii yoon dafa la teg loxo nga nekk ci établissement pénitentiaire loi boobu di loi 87-15 règlement bi nga xam ne moo tëgg administration pénitentiaire appareil yooyu nag bi ñu ko gëstoo seet ko xool ko dañ ci gis ni moom mi ngi nekk ci ay waxtaan ak ay échange ak ay jokkonteeg ay nit yu nekk bitim réew Maroc Mali Autriche Bangladesh États-Unis mi ngi nekk tamit ci mbirum lijjanti xaalis soppan ak yéene xaalis ci biir Sénégal ak sax bitim réew ba sax mi ngi nekk ci am na ay chantier yu muy tabax mi ngi koy topp mi ngi topp daal ay activité mi ngi tamit di waxtaan ak ci téléphone yooyu ak ay nit ñu bare ay kilifa yu bare ci réew mi ñi nga xam ne ñi dañu nekk ci mbir ci langue politique am na ci ñu waxal lu bare am na ci koo xam ne kii ni wax na ak moom ñeent fukki yoon ci ñeenti téeméeri yoon ci ay wax ay appel WhatsApp ak ay échange ak ay waxtaan yu ñuy def waxtaan tam ak ay avocat lu bare ci xam ngeen ne am na ñetti avocat yoo xam ne ay ministre la ñu woon am na ci kenn ko xam ne sax wax naa ak moom lu bare ay minutes yu bare ay waxtu sax yu bare ci loolu ku jigéen moom tamit wax naa ak ay journalistes yu bare am na ci ñoo xam ne ñii wax na ceeg ñoom ay waxtu ci lu jóge ci période boobu ñu ko doon mu yore woon téléphone yi loolu nag seetlu nañ tamit ni bi ñu xoolee téléphone yi gis na ni bare na ay bataaxal yoo xam ne yii mi ngi ko doon partagé boole na ci sax loo xam ne lii ci atte benn nit boo xam ne bii mi ngi ci loxo yoon mi ngi woon ci loxo yoon wala mi ngi ci loxo yoon ñu téye woon ko procès verbal bi c'est-à-dire PV yi nga xam ne yi kenn waru ci teg loxo moom ñi ngi ko doon yénnee mi ngi ko doon jot mi ngi ko doon yore di ko yore di ko jàng di ko yore di ko échanger ak ñeneen leneen li mooy ci wax dëgg yàlla ñu baal ma ak mais fekk nañ fa tamit ay vidéo yoo xam ne yi vidéo yu ñaaw la ci waruñu ko di yore ci biir prison Batang di ko sax partage ak avocat loolu nag am na lu ci topp loo xam ne ñun jàpp nañ ne tamit ay waxtaanu politique la ay complot politique dégg nga yoo xam ne ñu ni dafa nekk ci loo xam ne dafa mën a yëngal Sénégal wala yëngal réew mi loolu nag ba ko xoolee
liñ ci jëkk taxaw mooy ni avocat yi nga xam ne dañ ci bokkoon te lii dañu tegg yoon bâtonnier bi moom dina am luñ ko sant mu def ci liggéeyam mais nag jàngat biñ ci jàngat mooy dañoo war a xool ñu xool ndax ki nga xam ne ci mooy Mouhamadou Ngom Farba ndax wér-gu-yaramam bi ñu naan yaramam neexul ndax loolu lii ñu gis ku feebar mën na ko def ndaxte mi ngi nekkoon ci ay activités yoo xam ne yii ni yu continue la yu soutenu yoo xam ne yii ni xelam ak kàttanam ak xalaatam yépp daf ko ci defoon booleeg mbirum xaalis booleeg mbirum waxtaanu politique booleeg mbirum waxtaanu leneen ak yeneen yu mu doon organiser fi mu nekk ci prison kon ñuy wax ni képp koo xam ne kii yoon daf la teg loxo tamit bu ñuy seet sa wér-gi-yaram état moom moo yore autorité wu xool sa wér-gi-yaram naka la mel ak fan la toll te kenn war a ci dugal loo xam ne lii awul yoon te defuñu ko ci xool wér-gi-yaram seetu wér-gi-yaram ni mu waree lii nag dafa doon loo xam ne lii ni dafa laaj ñun ñu taxaw laaj ni justice bi mu gën a xóotal liggéeyam mais ñun tamit ñu ñaaj ay enquête yu gën a xóot ci li ñu gis li yëpp loolu moo waroon te ñu ne nañ ñëw yëgal opinion bi que ni dinañu gën a xóotal enquête yi ci li jëm ci lii yëpp parce que am na lu bare loo xam ne certainement kenn gis ko lii nag jàngat bi mooy li ma ci bëgg jàngat mooy ni Sénégal tey fi mu toll nii dootuñu nangooti di yenn yi di fi am ci réew mi ñëpp ñoo yem loi bi dafay appliqué wu ci ñëpp kenn warul xalaat ni war nga mën a nekk di def loo xam ne lii dañ koy tere loo xam ne lii crime la muy ci biir réew mi wala bitim réew mu jëm ci xaalis wala ci leneen te jàpp ni wala ci politique wala leneen te tegul ci yoon nga jàpp ni war nañ la mën a bàyyi nga def loo ne neex ñëpp la loi yemale te justice dina def li ko war def liggéeyam ci yoon mais tam def liggéeyam ni mu waree te kenn du ko téye loxo justice pour mu def li mu war a def dañu bëggoon parce que lii am na solo ndaxte citoyens yi sénégalais yi loolu la ñuy laaj dëgg te li am bu ñu xamee toll nañu ba ñor na ba mën nañ ko wax ñu wax ko pour sénégalais yi xam li xew kon loolu lañu ñëwoon tey jëgal leen ko ni saa yu ñu amee loo xam ne lii ni ñor na ba ñu war leen ko wax rek dina ñëw séddoo ko ngeen yëgal leen ko ñu ngi leen di gërëm di leen sax jërëjëf